لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. tabi'uhum bi ihsani ila yawmi ddin amma ba'du fa ya ayyuha nnaasu ittaqullaha haqqa taqwa wa raqibuhu muraqabatu man ya'lamu annahu ta'ala yasma'u wa yara wa'lamu anna khayra alhadisi kitabillah wa khayra alhuda huda muhammad wa sharra al-umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar wa qad qala ta'ala يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأخرج البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال من اغتسل يوم الجمعة غسل الجمعة ثم راح إلى المسجد فكأنما غرب بدنه ومن راح في الساعة الثانية فكأنما غرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبش أقرة ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة إما لا يكشو غيره اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان والإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أقيموا الصلاة mbooloo moo xam ne imaam ma nga fa te yàlla moo ko jiital foofu te loolu alquran ko wax wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim yàlla nee na bu yowmal qiyaamee nit ñu nekk yàlla seen imaam lay woo mi ne imaam nag boo ñëwee ci dëkk ni doo topp ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sëriñ bi doom te taalibe mooy ngénte te ku ne xam ne ne ngénte fuñ fa demee imaam a koy tudd waaye taalibe bu ne bëgg nga sa sëriñ tuddal la sa doom moom su demee ci tudd su demee day laajte ana imaam bi te bu ñu fi waxtu julli fekkoon léegi da ngay topp ci gannaaw imaam moo tax day jël lépp delloowaat ko imaam nit ku nekk nag li nga am rek nga mën a terelee sa mbokk imaam amul lu gën a màgg jiite mbooloom su ñëwee su ay taalibe ñëwee comme moom mu ne teraanga gi ñu la ñuy defal yëpp man danaa leen teral gi leen gën a neex mooy la ngeen nekkee woon ci seen dëkk ya te mooy jiite tey man danaa bàyyi jiite gi ma jox leen ngeen jiite arab dafay ne faqidu shay laa yu'ti nit du mayelum amul am na ci nit ñoo xam ne kon yàlla na yàlla yokk sa daraja yokk darajay dëkk bi sëriñ bi dafa taamu saa yu mbooloo mi taxawee dana fàttalikook ñoom ci yàlla fàttali yàlla ci mbokk yi moo dox diggante taalibe ak sëriñ loolu su amul rek taalibe ak sëriñ amatu fa ñu ngi ziyaare ajjuma ji nga xam ne mooy sayyidul ayyaam mooy sang bis yi
ɓurɗo mawde ñalawma ɓurɗo mawde e ñalawmaaji ɗin fof ñu koy tuddee yawmul jumaa ema innira yawmul jumaa wala yawmul jam'i walla sax o innira yawmul jam'i lu muy tekki honno ɗum firata mooy bis bi nga xam ne woni ñalawma mo annduɗaa hoore maaɗa kenn ku nekk am nga jàkka si sa koñ gooto fayi e meeɗen hino jogii juulirde ko maanaam ko bayru maaɗa waaye dañuy tëj jàkka yépp onon juma ɗin koye jamaa o ɗon fof uddete ñëw dajee ci benn yoo xam ne ay jëmm la oye hawre noon kawral andama ko kawral ɓalli gannaaw bu xol yi dajee ba pare so taggande andama ɓerɗen hawri haa gasi l'islam dafa am loo xam ne wayi l'islam no woodi ko anndanɗaa hoore maaɗa amul benn diine bu ko am hay annda hen faamu hay diine gooto alaa jogii ɗum noon alaa ko jogii ɗum ndax mbooloo mu toll nii oye sabu dental fotugal nii état sax bu ko bëggoon a organiser oye so tawi woni laaɓa ngu sax no faano waɗa ngal ɗo dental ɗo nii dana ko préparer waɗa ɗum préparé te dana ci wut xaalis bu bëri def ko ci hen haalisi mo heewɗo pour waɗa e ngal dental ɗon président bu bëri daraja maanaam ko heewɗa daraja fof da nga ko préparer oyi a waɗa ɗum préparation te da nga jënd alal def ci te ay tawi jawdi ma ka waɗa e muɗum te lii dajee bi ñu dajee fii wax kawral ngal hawren ɗo hannde ngal amul kenn ku ci def dërëm ay gooto alaa waɗɗo ɗo mbuuɗu muɗum yow yaay sangul sa bopp boo set ko an yaata lootanoo hoore ma haa moƴƴa nga xool yére yi nga gën a bëgg ndaara gude ma ɗe ɓurɗa yidde ɗe nga sol ko ɓornoɗa ɗen gude nga dem ko ak sa coobare bopp ara kadi e ɗen gude kadi e manam ta ko e manam ta hiɗa welti e muɗum kadi ara kadi te semaine a waɗay ɗum te doo ci tàyyi te a ronkata doo ci sonn a ronkata hen bu dee jullit nga danga ciy sawar lool ka julɗo kadi noon kadi loolu innotade kadi a welti e muɗum moƴƴa loolu amul benn diine bu ko am ku dul lislaam ɗum ala diine jogui ɗum sina diine l'islam ñu defal ñi ci loo xam ne itam ɓe waɗa hen ɗon ko anndanɗa hoore maɗa suñ ñëwee tusubaar ñeenti rakka la sen ari ɗo e fana ko darɗe nayyi ñaari rakka yi ñu waroon a def ci tusubaar ɗen andi darɗe ɗiɗi fonno en wadde ko manam ko fana toon ñu wàññi ko ɓe ɓuytaten toon darɗe ɗiɗi ñaari rakka yooyu woni khutba mo almami watta ɗen khutbaji ɗiɗi mo watta o jooɗo o immo ka waɗa goto ko ɗen lonti e darɗe ɗiɗi xutba mooy discours on ɗon khutba ɗum ko wiyete ko discours mooy waxtaan ɗum woni yewtere dajalewaat xol yi jullit yi pour honno yewtere nden ko ɓuri hartingol ɓerɗe julɓe ɓen kadi jumaa moom bu la firilut lu dul oyi ɗum juma so firanani ma hay ko wona lu dul ne jullit ñi dañoo war a nekk benn juma ko firantema ko won ɗum ko haalantema julɓe ɓen fof ko foti wonde hunde wotere yow waratoo dem jumaa so tawi woni juma on fisranama yimɓe ɓen ko a famani ɗo yimɓe ɓen fof ko foti wonde hunde wotere juma on ɗum hay sa yahan juma ɓuri parce que bu àjjuma jotee li ko filata so tawi woni ñalolma on yonti uddon jamaɗi yehen ko juma bàyyi nee na xikmaab loolu lu tax yàlla def loolu oyi ko fal sabo se ibrahima ko sabo no allah waɗani ɗum parce que dafa bëgg yàlla di dajale xoli jullit ñi oyi saabu allah ko yittani ñande fof jamanu fof zaman yontoro hawrutina ɗerɗe julɓe ɓen mi ne loolu du defut ko benn yoon rek def na ko ay yoon yu bari oyi ɗum allah waɗani ɗum laawa gota waɗi ɗum laawi heewɗi def na at mi dana am na ñaari feet iidul adha ak iidul fitri mooy korite ak tabaski o waɗi kadi hitande nden kadi ene jogii hen festaji ɗiɗi e hitande nden ɗum journée bi da nga si julli juróomi julli oyi ñallanga kadi a juula hen julɗele jowi julli yëpp dañoo bëgg nga defee ko ci jàkka ja oyi julɗele hen fof ko sago allah no yiɗi ko waɗa def ko juma toon te loolu yenentu bi moo ko wax ɗum ko nelaɗo wi noon kadi laa salaata li jaaril masjidi illa lil masjidi illa li usrin yenentu nee na kenn du am julli lu may da ngaa julli jee ca jàkka ja lu may nga am ngànt oyi hay go nelaɗo wi hay goto julɗe mum wawata sellude tawi hiɗa woni e saare nannama jumane e muɗum sina yaha juuloya ko juma toon so wonata de ka jogui ganto haɗumuma yaade ko juma toon bàyyi nee na lu tax mooy boo xuloo woon ak nit ki ci dëkk bi so tawi woni hiɗa wadduno e goɗɗo ko nder saare ga su ngeen dajee suba jubawu leen son hawri ko nde jullude suka kam julli suka kam am weddani amaana bu ngeen dajee tusubaar bu ngeen nuyuwante da ngeen juboo no wawi wonde fana son hawri ɗon kala salmani ɗum wawi wonde su ngeen dajee tusubaar jubawu leen son haaldi futuro fana son hawri kadi on weldani amaana tàkkusaan da ngeen juboo no wawi wonde kadi amma ala sala son hawri su fekkee tàkkusaan tam jubawu leen tawi woni ala sala kadi on weldani noonu ngeen koy jàppee ba gee ko noon nangi son ɗum ha gueƴe yona su fekkee bés bi yëpp jubawu leen tawi woni ñallalngal fof on hawrani kanaa weer bi yëpp du ngeen dajee ci jàkk ci te du ngeen juboo hana wawata wonde lewru mum fof iɗon hawra ko julli ɗo hino jullo ɗon hara wala sax ku jullit te jubawu leen oyi ɓalɗe tati tan nelaɗo wi so tawi woni neɗɗo a wol manam ange musidɗo ma ɗon tan jogori e nder ɓalɗe tati te on weldani kooku bu ngeen luy leen tee dugg safara mooy dee oyi onon ɗiɗo ɗon ko haɗo nadde yiite tan ko mayde tan haɗo nadde yiite kon yal nañu yàlla musal ci loolu allah reenu en kadi e ɗum ɗon ɗon l'islam toujours daf ñuy jàngal rek oyi samu l'islam ñande fof ñande jangguinayi en ñu nekk benn yen woni hunde wotere bàyyi nettalil ne ko benn journaliste laaj na ko oyi baayi o haalani ɗum journaliste goto landimo ne ko yow gannaaw sa baay ndax am na ku la jàngal no woni goɗɗo kadi jangguinɗoma kadi jogui ceerno jangguinɗoma bàyyi ne ko bi sama baay jénnee àdduna kenn tëralutula ma bind kenn joxaatuma bind bayña so wimo gila baba am maayi hay goto ceerno meeɗa wersude docteur yesa wi an mi jangguinama bàyyi ne ko loolu sax laaj neen ma ko ci al azhar oyi mo bawi wimo ɗum ko lanɗiɗalan ɗo ko ɓe landigalan ɗum asohar bàyyi ne ko am na leneen lu fa xewoon sax
ne ko su fekkoon ne yàkkamtiwuloo ma nettali ko ndax am na njëriñ mi ne buñ dem ñu buur bi dajale borom xam-xam yépp bi mu leen dajalee borom xam-xam buur bi ne man damaa bëgg ngeen wax ma ci xam-xam man buur laa waaye lu ngeen ma wax ci xam-xam rek man danaa ko jëriñoo mi ne am ku jóg ne ñoo ngi gërëm buur bi ñoo ngi koy sant tax Baay nee na mu wax yu bari Baay jël kàddu Baay ne war neen sant buur bi waaye war neen sant yonentu yàlla Muhammad ndax lépp luñ am yonentu bi moo ñu ko may mi ne waaye wax boobu diis na ci wahabi yi Baay nee na ma oyofal leen ko mi ne buñ amee xam-xam Baay ne xam ngeen ne ku am xam-xam yonentu bi moo ko wàccee mi ne buur bi mi ne ko kon war nañoo sant buur bi ndax wa man lam yashkuri naasa laa yashkuri laa ku santu nit doo sant yàlla wante buñ santee buur bi war nañ sant yonentu yàlla Muhammad Baay nee na mu waxtaan bu gudd dafa gudd mi ne bi mu paree benn waay nekk foofu Baay ne ko man musuma jànge al azhar mi ne ko kon ku la jàngal mi ne ko sama baay moo ma jàngal mi ne ko sa baay fan la jàngee ci azhar mi ne ko sama baayam moo ko jàngal baayam boobu tam baayam moo ko jàngal Baay na ko yéen da ngeen réer da ngeen jël réer def ko muy xam-xam ne ko leeru yonentu bi tas na fépp mi ne beneen waay jóg dañoo war a jël suñ alal di dimbalante parce que am alal te doo dimbale ba pare ne jullit nga loolu du tekkiwul jullit Baay mi ne mu wax ci suuf ne loolu da ci yéen la xew waaye xewul ci ñun mi ne balaa mu yeggal Baay jëlaat kàddu ne ko borom xam-xamu Misra bi doon wax na ne dañoo war a nekk benn ndax dañuy war a dimbalaa suñu alal loolu dëgg la Baay ne li ñu teqale dëgg-dëgg du loolu mi ne bu njëkk bi yonent bi ak i saxaabaam su kenn yëkkati woon dara ñoom jullit ñëppay àndandoor yëkkati loolu ñëppay àndandoor dem song ko mi ne benn baat rek moo leen takkee woon mooy laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi Baay ne man mënuma d'accord nga wax baat boobu ba pare nga yëkkati ngàndaay fetal wala jaasi ñoom dañuy wax baat bi ba pare jàkkaarloo ki wax baat bi te seen pas-pas seen xol mooy yow mi wax loolu yéeféer nga loolu moo tax dégâts yi ñuy def ci àdduna kenn du la rey boo ko waxee sa deret mucc na sa alal mucc na sa àtte warut waaye bis bu la yàlla xisaabee dana la poñe parce que ya'lamu ma fi sudur yi yàlla moo xam li ne ci biir xol yi إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
يا خبير يا غفور عظيم يا علي يا شكور كبير يا هفيج يا رقيب مقيت يا حسيب يا مجيب جليل يا واسع يا كريم ودود يا مجيد يا حكيم يا مغني مانئ رؤوف ذا الجلال والإكرام نافع هب لنا رضا الإسلام هادي إلى مرضاته يا نور وارث باقي يا شبور متنا على الإسلام والإيمان وفي الطريق إننا التجاني فحلنا الدخول في الجنان بجاه سجد لا يصلي وسلم دائما أبدا على عبيدك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.